mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV la chaîne d'actualité autrement. wax di leen jaajëfal di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal ko te wéral ko barke Sëriñ Tuubaa xasida da nga noo ñaan Sëriñ Amdi Sëriñ Muudu Mbenda moom Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina Baabul Laahi Baabul Janna ku gis sunu teewaay nag fii ci Touba Guédé Bousso mu xam ne mbégte la cawarte la fierté la ci bis boo xam ne mën nañ bisu waa Touba la muy Cheikh Abdou Nugum ñu tuddee ko Cheikh Abdou Lahat ñu bari xam Cheikh Abdou Nugum di waaye Cheikh Abdou Lahat Mbacké lañ ko tuddee bàyyi suñ Cheikhouna ak sëñ Sidi mu nu tuddee Cheikh Abdou moomu muy sama turandoo ki ne taxawal nag doonu ko ni présenté muy Abdoulahi Naar nga xam ni macha allah ci xarañam ci njàmbaaram ci bëggam lu baaxam ci jataay ak li muy jànkuwuteel di ko def ci vidéo yoo xam ne macha allah am na solo actualité la jamono da koy soxla ñu tax moom mu am lu mu war a leeral ci diggante ak Cheikh Abdou mu doon loo xam ne lu yàgg la waaw lu njëkkaloo nag dañuy saara koo xam ne man na bis bi sax li ko waral moom ci la bokk muy ku ñuy wax mbay sapar di ko ñaan sabam doon la ko yërmande ak leer barkeb suñu caa xasida yi mu mel ne li war a bis moom ci la bokk kon sabla da la bàyyi nga nuyoon ndegam neex yàlla suñu borom bisimilah. jërëjëf sama sëriñ Cheikh Abdou Lahad wax dëgg yàlla bég nañ loolu baax yéen waa Khidma ngeen ñëw fii tey ci Xayra 2 bisub Cheikh Abdou Nugum Abdou Lahad Ndiaye waaye nag njëkk leeral ko rek bis moom bisub sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul la naka noonu itam delloo njukkal turandoom Serigne Abdou Lahad Mbacké di ci ñaanal way dawli yi bokk na ca xaytam Moustapha Mbaye sapar bis bi itam ñu ngi ci 5e édition maanaam juróol bi yoon mu di ko def wax dëgg yàlla lépp daje ci mbooloo takku lool maanaam daal askan wi tey wuyu si nañ ko ci bis bi nga xam ne moom lay def wax dëgg yàlla sunu xol seet na ci baax a baax seeblat barakala sa Abdoulaye Naar nuyoo am na solo waaye lu mu ci mën a doon rek dañuy xool njëlbeen ngëm ndax sa diggante rek Cheikh Abdou relation bi lan moo ko waral ndax da ngeen a boole da ngeen a bokk fu ngeen a fooyee wala da ngeen a bokk ci mbokk wala da ngeen a bokk ci gën a fër muy Sëñ Tuubaa ji seen diggante lan moo ko waral ba relation bi toll fi macha allah Cheikh Abdou Lahad wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee sama diggante ak Cheikh Abdou moom mën naa ni bokk na ci ñi nga xam ne sax moom laa mujj dugganteel parce que li tax ma ne moom laa mujj dugganteel mooy Cheikh Abdou Nugum dem na ba mel ni mel naka noonu itam man ma nekk sama yoon te taxul sax ñu lii waaye dafa mel ni yàlla day boole ñoo xam ne seen i jukko day doon benn naka noonu itam ñu bokk bëgg-bëgg xam nga ñu bokk bëgg-bëgg rek ñoo mën a ànd Cheikh Abdou Nugum amaana lim gis ci man dafa nekk lu mu bëgg ci doomu aadama man itam li ma gis ci moom dafa nekk li ma bëgg ci dëgg-dëgg doomu aadama muy bëgg Serigne Touba Xaadimu Rasuul naka noonu itam am ak yar ak teggin jox wàccu waay dëkk bu sell bi Touba wax dëgg yàlla ba ma jàppante ak moom itam Moustapha Mbaye sapar lépp itam mu nekk ci suñu biir wax dëgg yàlla suuxat ko di ànd ak ñun ànd bu rafet sunu xool sedd ci guy dañu taxaw fànn fu nekk kon tey bu ndemee ba sunu borom dogal Moustapha Mbaye moom mi daal di jiitu ji yoon la ànd boobu ñu gën koo jàpp gën koo dëgëral waaye daal lépp na nga xam ni jikko yu mën a def la rek kenn ku nekk xam jikkoom naka noonu itam xam bëgg-bëggam ñu ànd ca loolee duñu jaayante tey waxante dëgg moo ñu andi fi ñu agsi tey barakala Cheikh Abdoulaye Naar am na solo la waaye yow ñi la seen di la gërëm ci taxawaay bi di la ñaan sa borom yàggal la te yàggal sa yoon barke suñu coxase li nga bëgg ci sa liggéey gis nañ ko coono yi ci jànkuwut yëpp gis na ko waaye ñi ñaan borom Tuubaa rek mu gàttal te doole barke suñu Tuubaa kon baax na lay bàyyi di ci liggéey rek neex ba tey mbokk yi ni la ko waxee rek Cheikh Abdou Nugum doon ko ñu présenté yaakaar naa Cheikh Abdou nag yaakaar naa Cheikh Abdou Nugum bu war na loolu waaye nag sama turandoo la ko tudd mu Cheikh Abdou Lahad Mbacké waaye suñ si rek Cheikh Abdou Lahad waaye suñ monsieur Cheikhouna moom la tuddee Cheikh bi nii muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké Cheikh bi ñu lay saar baax di la lokk ci bis bi da jaajëfal dañu ñaan sa borom nga yàgg koo taxaw barke su caaxati da mel ne Khidma TV nag dañ ci doog a taw waaye loo gis nag daam bu ko waral kon si dañu bàyyi nga nuyoo incha allah rabbi bu defee ñu doog a mën a continuer waaw maa ngi lay nuyu di nuyu suñu mbokk internet yi di nuyu sama mbokki taalibe ma wusi di sant sama dëkkandoo yi di sant sama ay xarit di am mbégte bu baax a baax ak contentement ci woote gi ma woote ñu wusi ma am naa mbégte daal bu baax a baax franchement. waaw sëñ bi suñu laaj njëkk mooy maanaam yëg gi nga am ak couleur gi nga am sa borom ñu ñaan sa borom saxal ko mooy bëgg nga yëg sa bëgg sa diggante ak Mbaye Sapar ku ne xam ko ndeysaan bis bi mu ñëwee liñ ci gën a jiite mooy sant Cheikh Abdou Lahad waaye nag delloo njukkal ak ñaanal Mbaye Sapar ndax man yaakaar naa man sama bopp Mbaye Sapar moo ma la présenté ñu koy ñaanal baax a baax ban yëg-yëg nga jëm waaw yëg-yëg bi ma daan am rek ndax lu baax moom ku ko def ñu baax wuusi la
te bis bi du ren laa koy door def sant sëñ Touba delloo ñu ko Cheikh Abdou Lahad ñaanal way daw lay loolu ñëpp la war am naa mbégte daal franchement yéen tamit maa ngi leen sant yéen presse bi ndax lu baax fu mu nekk ngeen yaatal ko sama xol sedd na samay dëkkandoo sant naa samay waajur sant sama gars yëpp surtout waa Xayra ñi may àndal sama xol sedd na la franchement. ni nga woote ko ñu ne wusi la waaw dañoo baax rek ndax nit saa bu la defalee loo xam ne mënoon na ko bañ a def loolu yàllaa tax te liñ ma defal bu leen neexoon bañ koo def kon yàlla moo tax am naa contentement baax ak mbégte wax dëgg yàlla. ñu gën a guddal ndax moo jël waaye ban appel ngay lancé ci Serigne Touba yi nga xam ñi ngi ci te waroo mën a jug jamono toll fi ñu mën a toll fii war a mën a dox ñu nga doxee waaye def ko ci ordre boo xam ni ndaw Touba dina ci mën a gis bopp ndax macha allah yaa ngi ci waaye man ku la gis dina noonu def Touba gi dëkk dina fekk lenn lu lay xeebee ban appel nga ci mën a lancé daal lañ bëgg wax. waaw maa ngi wax ci tolluwaayu réew mi nag bu baax ndax ñun ñëpp nu ñu mel Sénégalais yi moo ñu ko def te réew mi fi mu toll doy na waar métti na waaye ñi ngi ñaan yàlla na lépp sedd barki Xaadimal Mustafa ndax Sénégal jàmm rek moo fi xaj dëkk bu sëñ Tuubaa tëdd Alaaji Maalik dëkk fi maam li maam la dëkk Baye Niass bu Kunta Ndiassane réew moomu jàmm rek a fi xaj léegi nag message bi ngay jàllale mooy am réew bu ñaari nit dee xeex kenn ki di jooy ami góof nga ñëw naan ko baal sa jooy da nga koo yeb da ngay dem ci ki koy dóor di ko baal sa dóor bi loolu mooy solo si waaw sant rek ak gërëm am mbégte ak contentement bu baax a baax sama waa Xayra bég nañu waa Xayra bég nañu bég nañu waa Xayra bég nañu ana waa Xayra bég nañu bég nañu bég nañu ana soppay borom Lagan bég nañu nguur gi yëpp far nga la waa nguur gi wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor waa tariixa yi tey bëgg nañu waa tariixa yi tey bëgg nañu waa tariixa yi tey bëgg nañu bëgg nañu bëgg nañu bëgg nañu tal sant naa sëñ bu mel nii nga mel yomb naa sant Serigne Saliou defal ni say baaram ñu màggal borom ko tangur nii nga mel yomb naa bay sal tarbiya jàngale ak yar ci diin yaa ko wan gaay tarbiya jàngale yar diine asal noppi geeg mandu geeg sàmm geeg noppi gi teew ko yeewu naa noppi geeg mandu geeg sàmm geeg ak sàmm geeg noppi gi teew ko yeewu naa sëñ Saaliw noppi geeg mandu geeg sàmm geeg noppi gi teew ko yeewu naa noppi geeg mandu geeg sàmm geeg Moussa Ka Cheikh Mountakha yàlla bur yàlla doon deeti la gudd fan ci wér yàlla bur yàlla doon ku bëgg sëñ Mountakha yàgg fi jugal taxaw ca kaw màggal sunu xalifa bi jar na ko de Cheikh Mountakha yàlla bur yàlla doon deeti la gudd fan ci wér Cheikh Mountakha gudd fan mucc wér xéewala Cheikh Mountakha sama ma demoon géej gudd fan Cheikh Mountakha sama ma julli géej gudd fan nee na ku dem ma dem ku demul ma dem gudd fan nan ànd ak moom di dem gudd fan diina jox na Serigne Bamba ndam lambu ja tas na
sant yàlla di la ko noor faw nu bàkku diine jox na Serigne Bamba kore naa wane na ko sant yàlla di la ko nu war faw nu bàkku diine jox na Serigne Bamba ndam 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 sant yàlla di la ko nu war faw nu bàkku diine ji amutoon waa ji mel ni Ahmadu Bamba dootu am ku ni mel ndax kenn doonu ko sàkk diine ji amutoon waa ju mel ni Ahmadu Bamba ku bëgg Sëriñ Bara Jenn sa loxo ca kaw diine ji dafa raapoon tilim tàkk ca xeeña xat ñaag asbare xaaxaan Sëriñ diine ji dafa raapoon tilim tàkk ca xeeñoon xat ñaag asbare xaaxaan Sëriñ mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.